asalaamaaleykum mbokk yi démb kat am nañu ay taw fépp ci Sénégal Ndakaaru naam taw yu maase wu fi par gox goxaan taw yu tolloowuñu mais côté Ziguinchor Ndar ba côté Kaolack taw yu am solo am na fa ci côté Cap Skirring foofu nag moom moo jël raw gàddu parce que ay téeméeri millimètres ak fu lu tegal la ñu am ci côté Cap Skirring Diouloulou côté Oussouye foofu ay taw yoo xam ne ci bëri dépassé na téeméeri millimètres donc taw bi am na solo bu baax. ñu ko gën a xam nag ci li nga gën a fës ci xibaaru météo ci wàllu tey jii nañ am temps boo xam mën na am ay taw ba toujours ci côté sow réew mi côté bët saalum réew mi tàngaay bi nag mi ngi fi ba tey parce que tàngaay bu ànd ak guusaay la ñu am naa am nag wàññeeku tuuti ci guddi gi mais guusaay bi mi ngi fi ba tey ba tax na ñu xool niir yi ci Afrique sowu jant ay niir yoo xam mi ngi fii di wàllu jëm géej parce que taw yi nga xam ne amoon nañ ko fii suba gi moo commencé di dem ndànk ci géej gi guusaay bi nag mi ngi fi ba tey parce que mais leeraay ki asamaan si dina leer tuuti ba tax tey ji ci guddi jëm ci ëllëg li ñu gën a ràññee la mooy ay taw yoo xam ne ci bët saalum réew mi ak sowu réew mi lañ ko am diggante Ziguinchor Kolda Sédhiou Kaolack ba côté Fatick ak Mbour mën a wàlli ba Ndakaaru par yenn saay parce que asamaan su niis lañuy am diggante Ndakaaru ak Thiès Ndar tamit naka noonu fi ci des lépp doon na am ay tekkaaral par yenn saay ñu am ay taw yu xaw a yem rek tuuti mais du asamaan su niis lañuy gën a am ci bët gànnaar réew mi ak côté penku réew mi ba tax na tàngaay guddi gi fu muy gën a tuute mooy fële ca Matam muy ñaar fukki degré ak ñaar fukki degré ak ñeent ñu am ko ci gox goxaan yu bëri mel ni Ndakaaru Bakel côté Louga ak côté Fatick foofu ñaar fukki degré ñeent la ñuy am ñaar fukki degré juróom benn ñu am ko fële ca Ndar bu ñu demee ba ci ëllëg nag ñu xool maanaam taw bi nu muy demee taw boobu na commencé di wàññeeku tuuti parce que tekkaaral la ñu am ci côté sowu réew mi ba gànnaaru réew mi ak côté penku réew mi su tekkaaral lañ fay am nañu am asamaan su niis côté Kaolack ak Kaffrine mën a joxe ay taw par yenn saay mais taw yi fi ñu koy gën a ràññee la mooy côté bët saalum réew mi diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda mën a dem ba ci Tambacounda ak Kédougou fii ci des yëpp asamaan su leer la ñu am par yenn saay moo tax tàngaay fi mu gën a fese mooy Bakel mu am fanweeri degré juróom benn même que Podor fanweeri degré juróom benn fanweeri degré benn ñu am ko ci goxaan yu mel ni Ndakaaru Mbour ak Thiès fanweeri degré ñaar ñu am ko fële ca Ziguinchor mbokk yi nag nañ def tuuti ab taxaw seetlu parce que démb kat côté Bargny seetlu lañ fa li ñuy wax trombe marine moo xam nañ ko observé démb ci àllarba bi trombe marine nag boo ko gisee ci wàllu météo ngelaw loo xam day ànd ak géej gi daal di xaw a jax tuuti mel ni ab niir boo xam day yéeg tuuti ba nga xoolee ci image yi démb gis nañ ko ci Bargny mu xaw leen jaaxal lool mais ci suñu wàllu météo trombe marine lañ koy woowee donc ci image yooyu lañ leen di tàggoo di leen jox dig daje ba suba ak jàmm wasalaam